bismillahi rahmaani rahim. lii xew safinatul amaan ay mag ak xale yu xamadi te yaradiku di sànni ay xeer di toj ak a yàq seen barab bi jëfi saay-saay rekk la. àdduna yit nii rek la baaxoo doxe mboolem ñi digle lu baax di tere lu bon saay-saay yi dañ leen di noonu dañuy jéem a xeex ak ñoom di yàq seen der, waaye bu leen leeree ne xeex la boo xam ne fañ ca féete mooy ñoom ñoo ànd ak iblis di xeex ak sunu maam aadama alayhi salaam, ñoo ànd ak firawna ak haaman di xeex ak muusa ak haruna alayhim assalaam, ñoom ñoo ànd ak abu jahlin ànd ak abu lahab ak noonu yàlla yooyu di xeex ak yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam ridwanullahi alayhim. waaye ñoom ñoo ànd ak tubaab yi ànd ak seytaane di xeex ak sëriñ tuuba radiallahu anhu ci dëkkam bii di tuuba. safinatul amaan lii ñuy liggéey du gan du lu bees ci lislaam. ca jamonoy xulafaaw ya jamonoy saxaaba ya ak taabiin ya ay nit daan nañ coobarew di dox ci marché yi di xool jaaykat yeeg ni ñuy jaayee, di dugg ci biir dëkk yi ci ruq-ruqaan yi képp ku nekk ci caay-caay ci jubadi ñu jubbanti la laabire la ak lu laabire laaj ba delloo si la ci njub. lii ba tey danga ko fekk ci yenn réewi jullit ñi. boo demee Arabie Saoudite masalan am na hayatul amri bil maarufi wa nahyi anil munkar, lu mel noonu moom la safinatul amaan di jéem. jëflante nañoo xeetu saay-saay bu nekk, tuuma ju ne it ay nit jéem nañ ko yëkkati taqal leen ko yàllaa xam, waaye képp ku nekk ci dëkk bi di ab jullit rawatina ngay ab taalibe rawatina nga bokk ci njabootu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, sa waru garam mooy safinatul amaan lii ñuy def yow la waroon yaa ko waroon a def. bu ñu la fi féetee dimbale leen jàppale leen dëgëral leen, loolu moo doon sa waru teef. doonte waa safinatul amaan am na ñu rax ci seen biir di def naka sa du noona, wala am na ay njuumte ci seen jëfin, waaye yoon wi ngay jaar ba waxtaan ak ñoom waxtaan ak seeni kilifa laabiri leen saafara li nga bëgg saafara xam nga ko. amma fekk ay jaahil yu xamut jànguñu yaruwuñu woo leen ci xeex ñu ñëw di toj di yàq di dugg ci xeex boo xam ne mën naa am sax xamuñ ca dara, lii du jëf ju baax. li muy tegtal rek mooy ñàkkee warma ñàkkee teggiin kilifa gi nga xam ne mooy kilifa ak dëkk bi di kilifa ak njaboot Sëriñ Tuubaa yépp muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa. ñàkkee ko warma rek moo tax ay nit sañ lu ni mel ci dëkk bi. même bu leen waa safinatul amaan tooñoon ñu mën a dem ci sëriñ bi wala ci ay ndawam ñu àtte seen diggante, defuñ ko jëf-jëf ju ñaaw ji, def nañ lu bon, waaye jëmbat nañ ji nañ jiwu woo xam ne bis bu saxee ba laal leen buñ ko fi jooyee. ndax jëf ji fi mu bàyyee ko muy meeru Tuubaa doyoon na ayib bàyyi ay nit di liggéey ci meeri Tuubaa, moo xam góor wala jigéen, di sol col yoo xam ne méngoowul ak yi yàlla bëgg, di sol colin yoo xam ne méngoowul ak yi sëriñ bi bëgg ci dëkk bi, ba ndawi safinatul amaan di am ci ñoom yoon. wala buñ fa liggéeyewut sax di fa dalal ay nit ñuy sol colin yu bon yu dàquwanteeg ni ab jullit war a soloo, dàquwanteeg li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi, ba safinatul amaan di am lu muy wax ak ñoom, loolu doyoon na ayib. amma songu leen ci anam gu ñaaw gi, benn yaa ngi dugg ci loo xam ne yow xamoo ko, xanaa meeri Tuubaa xamuñu ni leen waa dëkk bi wanee ginnaaw, xanaa dañoo fàtte li xewoon ci wote yi paase, wote yi leen fal ñoom këyit gu weex tàll la gu dara nekkul, askan wi ànd ak ñoom ànd ak këyit gu weex tàll gi contre leen. waaw bu dee ku gis ne dañ laa tooñ wala ñi seen doxin jaaduwul, saafara si mooy sànni xeer ñëw toj, mbaa lii ngeen leb li yéen bés bu leen ko askanu dëkk bi fayee fu ngeen jëm? bés bu seen njëmbat mi saxee màgg ba laal leen dana métti lool ci yéen. fitna baaxul, yenn yi ak xamadi rekk la, ñàkk teggin rekk la. ànd ak nag seytaane gemmu ay nitam
tuuma ak wax ju ñaaw ju ne ñu ngi koy jëmee ci waa Safinatul Amaan yàllaa xam la ci wér ak lu wérul. Safinatul Amaan ñooy waxal seen bopp ñooy tontul seen bopp waaye jëmmi jëf jii moom dëgg-dëgg jëfi saay-saay rekk la te saay-saay yi yàgg nañoo jéem a xeex ak waa Safinatul Amaan yàgg nañoo jéem a yàq seen der comme niñ koy defee képp ku taxawaay bu ni mel.